abonne-toi, abonne-toi s'il te plaît. Allez vas-y, clique sur ce bouton. Merci. N'hésite pas à aimer la vidéo si elle t'a plu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh suñu mbokku internet yi YEWENDE TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaare di leen sàkku ñaan ci ñëwaat ci yéen encore une fois ci seeni programme ñi nga xamante ni moom lañu diggante ak yéen bon comme lu leen ko waxee woon suñu scène bi est là pour tout le monde scène bi ñëpp la fi nekkal amul frontière que ça soit nga nekk sénégalais ou malien saa yu ñu soxla soo ñu woowee suñu contacté ci suñu numéro day ñëw ba ci yow jël la nga wax sa message incha allah. Bon tey ñu ngi fii ci cité Sel ñu ngi dalal suñu mbokk suñu grand bu baax macha allah Doudou asalaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatullah. waaw maa ngi nuyu mbooleem sénégalais bu nekk résident Port-Gentil maa ngi lay nuyu di beral nuyu nag samay mbokk parti pastef ak waa yeewi askan wi yëpp di nuyu aussi waa wàllu Sénégal waa tey dañoo ñëwoon daje fii di waxtaan ci mbir jëm ci élection législative yi nga xam ni moom la Sénégal di organiser fii le 31 juillet bii di ñëw mu war a nekk nag affaire ñëpp di affaire ku ne moo tax ñu doon ci waxtaan di xool nan la ñuy demee ci élection yooyu ba mën cee mobiliser suñuy militant mën leen a won ba xam nan la ñuy voté ak bulletin bi ñuy voté waaw donc moo taxoon ma bëggoon ñu waxtaan ci loolu. macha allah grand Doudou merci beaucoup yow tey suñu la doon laaj kan mooy Doudou. waaw man Doudou Thiam lañ may wax. maa ngi yàgg naa ci Port-Gentil def naa fi fukki at ak juróom. waaw maa ngi mécanicien la maa ngi yor sama garage yor fi sama njaboot. waaw dugg ci pastef yi nag xaw naa ci yàgg. waaw defe naa depuis 2017 maa ngi ci pastef. waaw defe naa war naa loolu maa koy. macha allah grand Doudou kontaan nañ ci présentation bi. bon tey ñëw ci réunion bu ngeen def. tey fii ci cité Sel. waaw réunion bi ak programme mu pastef. waaw lan mooy programme mu pastef suba wala ginnaaw suba. waaw lu nekk seen kanam. waaw réunion bi ñu doon def c'était juste pour jël ay initiative pour jëm ci suñu programme. commencer dérouler suñu programme. suñu programme bi ñuy bëgg kii mooy ne dañu bëggoon sensibiliser militants yi ak ñi nga xam ne nii parce que Pastef am na ñoo xam ne nii ñi ngi ko bëgg te wanewuñu seen bopp ñi ngi toog jàpp seen ñàmbur donc la ñu war a dugg ci militants yooyu xool ñan ñoo xam ni ñoo bëgg a voter Pastef ñoo bëgg Ousmane Sonko ak ñu daal di leen sensibiliser won leen naka la ñuy voter ban bulletin la ñu war a voter ak nan lañ koy def ni woo leen ni ñuy defee ni ñuy voter yëpp daal waaw ci loolu la ñu bëggoon lañu moo doon suñu programme dans un premier temps premier temps bi loolu la woon waaw loolu la ñu bëgg won suñuy macha allah léegi grand Doudou su ma la doon laaj comme ni nga ko waxee nu ñuy voter pour Ousmane Sonko wala Yewwi Askan bi waaw léegi su ma la doon laaj nga expliquer internautes yi nan la ñuy ku bëgg a wooteel Ousmane Sonko nu muy def ak fu muy jaar. waaw ku bëgg a wooteel Ousmane Sonko bésu le 31 juillet. ñun Afrique centrale yëpp. bulletin wallu bi nga xam ni maître Ablaye Wade moo ci nekk. ak kiiwu wallu bi. moom ngay tànn. bu fekkee da nga bëgg a wooteel Ablaye Wade wala comme nga bëgg a wooteel Ousmane Sonko. comme nga bëgg a Khalifa Sall Yewwi Askan daal en général ku ko bëgg a voteel fii ci Afrique centrale bulletin Abdoulaye Wade bii ngay jël parce que bulletin Ousmane Sonko dana teew ci bureau de vote yi waaye na ko képp ku bëgg a voteel Ousmane Sonko na moytu bulletin boobu fii ci Afrique centrale te nga jël bulletin wallu bi dugal ko boo voteeree boo jëlee bulletin Ousmane Sonko rek mooy ni vote ba nul na voté woo ku bëgg a voteel Ousmane Sonko nag boobaa ak Abdoulaye Wade waa walloog waa Yewwi bulletin bii lañ la sant nga tànn ko def ko ci sa enveloppe dugal ko ci urne bi. macha allah grand Doudou ñu ngi lay
remercier mais comme ni nga ko waxee ku bëgg wooteel Ousmane Sonko bulletin bi ngay jël waaw nga moom ngay wootee mooy nga bëgg a wooteel Ousmane Sonko ak président Abdoulaye Wade bii ngay jël bu zone bi waaw bii mooy bu baax bi waaw donc amee internet ngeen téye message bi bu baax képp koo xamante ni yaa ngi safoo Ousmane Sonko Tigo Ndamo bëgg mu doon dara ci réew mi yàlla na ko yàlla def bii lañ la sañ nga jël ko bésu vote bi les 31 bii ngay voté bon grand Doudou maa ngi ñëwaat ci yow programme Yewwi Askan bi wala programme entre coalition bi lan mooy seen programme fu ngeen di commencé da ngeen di def caravane wala da ngeen di def lan wala da ngeen di def seen ay meeting waaw intercoalition bi li ñu jàppagum fii ci ñun suñu côté wàllu parce que suñu côté Yewwi Askan Wi moo nekkoon suñu réunion tey mooy dañoo bëggoon def caravane wër dëkk bi def suñuy pancarte wone bulletin bi ñu war a voté wone kii wu Ousmane Sonko yëpp ñëpp xam ni lii moo nu tax a jóg mooy suñu programme tey mais dañ cee waxtaan dañu war a dem rencontrer waa Yewwi pour ñu waa Wallu excuse-moi dañu war a rencontrer waa Wallu pour waxtaan ci ñoom ñu mën a ficeler programme bi tàkk ko doog a teg moo tax fu ne nii ñun fu ne nii déggoo nañ ci caravane mais bala noo ko siiwal il faut ñu waxtaan ak waa Wallu xool fu ñu jëm parce que duñu dem kenn du dem bàyyi moromam donc loolu mooy suñu programme ñun mais balaa ñu koy ficeler il faut ñu waxtaan ak waa Wallu su ma déggee yéen ñaar kenn mënu dem bàyyi sa morom il faut que yéen ñaar yëpp ngeen àndandoo ngeen def seen i campagne wala ngeen def seen i caravane waaw waa léegi grand su ma la doon laaj seen caravane bi ngeen di wax yéen a ngi koy def ban date la ak ban heure la waaw caravane bi ñu ngi koy jàpp le dimanche prochain mu tombeek le 24 juillet ci lañ ko fas yéene def ñi ngi ko bëgg a déparé Sindara ci canal bi juste ci canal bi kër Pakoli pour certains ñi ko xam voilà léegi heure bi ñi ngi jàpp def naa 13h la ñu jàpp 13h parce que dañu bëgg a teel a tàmbali parce que comme dimanche la am na ñoo xam ne ni dañuy dem ci tour de famille yeeg daayira yeeg ak yooyu ak mbootaayu jigéen ñi moo tax ñu bëgg ko commencé 13h comme ça balaa 16h caravane bi jeex ku nekk dem ca la tax a jóg waaw. grand Doudou su ma déggee sa message am na fayda mais man lenn moom a réer ci seen kii bi léegi képp koo xamante ni nekkuloon ci Yewwi wala ànduta Ousmane Sonko waaw mais tey àdduna wëlbatiku mu bugg a ànd Ousmane Sonko wala mu bugg a ànd ak Yewwi ak Wallu fan la mën a jaar wala lan la mën a def ba mu ñëw ci yéen ndax ubbi ngeen leen seen porte pour ñu mën a ñëw ci yéen. waaw wax dëgg yàlla ñun ubbi nañu porte à tout le monde ubbi nañu porte képp ku bëgg a ñëw ci Ousmane Sonko wala ñun suñu porte ça n'a jamais été fermé parce que ñun loolu la ñu gën a bëgg puisque ñuy gën a bëri rek moom ci la ñuy gën a bëri doole donc loolu mënuñu tëj suñu buntu di naan fii la ñuy yem déedéet lu ñu gën a bëri bu ñu mënoonoo jël Sénégal mboolem Sénégal fi nekk yëpp sax noonu danañ ko def donc ubbi nañ suñu buntu waaw. léegi grand koo xamante ni mu ngi ci bitigam mu ngi ci biir quartier bi waaw wala koo xamante ni mu ngi ci biir kër gi koo xamante ni amul temps déglu message vocal waaw wala amul temps dem ci réunion wala amul temps dem ci caravane wala amul temps dem ci meeting te mu bokk ci yéen waaw est-ce que yéen a ngi leen sóoraale ñoom. waaw moo taxoon sànq bi ñuy ci biir réunion bi ñu doon wax ne dañu bëggoon def porte à porte bi nag jafewul ndax ku nekk xam nga koo xam ne nii jege na la te bokk na ci ñun wala mën nga ko convaincre mu bokk ci ñun donc porte à porte boobu ku nekk rek da ngay jéem a gérer sa côté rek ñu def parce que moyens yi mayuñu ko ba ñuy dajaloo ñun ñëpp di demandoo ci ñëpp ku nekk ñun kenn ku ci nekk rek na nga am jël sa responsabilité xool ki la jege nga jéem ko convaincre jéem waxtaan ak moom jéem ko indi ci jéem ko delloo si ci ñun waaw ñi nga xam ne bokkuñu ci ñun nañ leen a jéem noonu lañ leen mën a fexe ba ñu ñëwaat ci ñun waaw. macha allah léegi grand seen
seen mbokk yi ñi nga xamante ni ñu ngi bokk feneen waaw maa ngi leen di gis ñu ngi sol ay t-shirt waaw ay casquette ay plancard yoo xamante ni dañ leen dessiné si seen programme yëpp léegi yéen est-ce que loolu pare ngeen ci loolu waaw bon loolu wax dëgg yàlla bu ñu sañoon de am ko waaye moyens yi ñuy demee moo na ko mooy parce que ñooñu suñu beneen partie bi ngay wax ñooñu xëy na am na ñu ku leen financé waaye ñun suñu doole bopp la ñuy demee waaw ñun ñooy cotiser su lépp lu ñuy def rek ñoo ngi cotiser suñu bopp waaw moyen bu ñuy am rek ñun ñoo ko kenn joxuñu ko ñun ñoo koy defal suñu bopp ñoo jël ñooy comme ñoom ni ko Ousmane Sonko di waxee rek moom nee na amul dara lu mu jox kenn nit ñee koy jox waaye ñun it noonu la ñuy dundee fii amuñu dara lu ñuy jox kenn lu ñu mën a cotiser rek même di ngay dégg tour nu mu tëddi caravane bi ñu nar a def ñun ñoo ko war a nar a gérer suñu bopp jël suñu propre moyen def ko ci pour mën a rafetal bis boobu mu rafet waaw macha allah léegi ku bugg a cotiser ku bugg a dugal dara ci affaire bi waaw fan lay jaar ak naka lay def waaw ku bëgg a dugal ci kii bi ci dooleem ci may ñu doole ñun dañoo am nañu une caisse boo xam ne nii dañ ciy cotiser par Airtel Money waaw am na numéro Airtel Money boo xam ne à chaque fois ñi ngi koy jaar si suñu panel bi déjà nit ñaa ngi cotiser am na lu ne ci caisse gi chaque fois nit ñi dañ cotiser lu waay am rek fu sa doole toll rek nga def ko ci mais dañu wax ne c'est le minimum c'est 1000 francs par mois donc avec ça là ñu ngi ciy góorgóorlu ñu am ñu ngi ci caisse gi ñu ngi ciy taxaw tuuti ci moyens yooyu la ñu kii mais nag ku ci bëgg a am numéro téléphone boobu c'est le 077 01 99 27 boobu mooy numéro Airtel Money pastef pour gentil waaw macha allah léegi grand xam naa ñu ngi dem si suñu dernière question pastef pour gentil fan mooy siège pastef pour gentil fii ci pour gentil waaw mën naa ne de siège pastef pour gentil sama kër la fii ci Cité Shell ndax saa ñuy réunion fii dañuy réunion lu ñuy wax it fii lañ koy waxee donc pastef pour gentil mën naa jàpp nag ni siège bi Cité Shell la ci sama kër waaw macha allah message yi am na solo jërëjëf léegi ban message nga bëggoon a libéré sa dernier mot ci ami internautes yi ak képp koo xamante ni mu ngi safoo di ndamoo Ousmane Sonko ou Yewwi Askan Wi ou Wallu de Abdoulaye Wade waaw message bi ma bëggoon a livrer pour internautes yi mooy ne que képp amul kenn koo xam ne sénégalais nga rek te xamoon ni Sénégal ñi ngi sonn même ñun ñu nekk ci bitim réew fii ah ku ci nekk am ngay mbokk bés bu ne nga woote bés bu ne ñu jooytu la bés bu ne ñu woo la ne la yónnee ma nangam loolu yëpp nag dafa war a dakk parce que dañu war a toog fii dund fi ak xel mu dal suñuy di sentir aussi suñuy mbokk ña nga ca réew ma di dund ak xel mu dal loolu nag pour ñu def ko il faut ñu dakkal lii fi am nii mooy régime bi nga xam ne nii ñoom rek ñooy dund une peut-être une centaine ou 200 de personnes ñooy dund ñi si des ñëpp di dundee xiif loolu dafa war a jeex te pour mu jeex voici le commencement mooy ne ñu xañ leen assemblée bi jël assemblée bi bu ko defee ñu am ndogal ci réew mi dëkk bi change il faut ñu changer dëkk bi te li ko mën a changer rek mooy ni ñëpp bañ a voteel Macky Sall ñëpp bañ a voteel Macky Sall ñu bàyyi nguur gi te jéem a voteel Wallu Askan bi ak Yewwi gis nañ nga baal ma suñu dernière question gis nañ démb seen leader seen président Ousmane Sonko à Tivaouane en pleine campagne mu rejeté micro RTS nga xamante ni actuellement loolu mooy def buzz loolu lay ñëpp di waxtaan am na ñoo xamante ni ñu ngi ko ci condamné mais am na ñoo xamante ni wax nañ ne lu kii la ñu ngi koy rafetlu parce que nee nañu RTS est là pour tout le monde c'est les télévisions du peuple donc yow sa xaalis mu ngi ciy dem Ousmane Sonko aussi jàpp na ne xaalis mu ngi ciy dem mais après bu mu rejeté micro comment on appelle RTS bi teg na ci ay mots naka nooy commenter loolu waaw li may commenter loolu mooy comme li nga wax ci sa biir wax ne RTS télé ñëpp la moom da nga war a wax te RTS télé ñëpp la war a doon mais fu ne ni nekkul télé ñëpp ndax RTS yéen ñëpp di ngeen di booy seeta ñu bëri seetaanatuñ ko ndax duñ fa gis lu programme bu Macky Sall lu neexul Macky Sall kenn du ko fa wax te lii Ousmane Sonko def démb njëkk ko fi def moom Macky Sall mii ci boppam defoon na ko rejeté na fi micro RTS ci yëpp ci campagne Youssou Ndour it rejeté na ko fi Abdoulaye Wade ci boppam it rejeté woon na fi micro
RTS donc Ousmane Sonko xëy na moom moo ko mujj def rek moo tax coow lu jóg ci lañ toll mais ñun ñi fekkee dem gis nañ fi Youssou Ndour def ko fi gis nañ fi Ablaye Wade ak Macky Sall yi def ko parce que RTS tëddeewul njaaxaanaay dafay parparloo te télé boo xam ne ñëpp ko moom dafa war a doxal ñi ñëpp di doxale di ñëpp am ci wàll waaw man loolu moo tax rejet kii li am Ousmane Sonko def démb condamné wu ma ko dama ci ànd ak moom macha allah léegi comme ni nga ko waxee yaa ngi koy soutenir ci loolu waaw mais dégg nañ ci sa wax nga ni Abdoulaye Wade mos na koo rejeté waaw Macky Sall ñëw rejeté ko donc ce qui veut dire que lu taxoon Abdoulaye Wade rejeté ko moom la appliqué waat Macky Sall ñëw rejeté ko lu taxoon Macky Sall rejeté ko moom la appliqué waat encore ici léegi gis nañ Ousmane Sonko rejeté ko mbaaru tombé ci pièce ñi nga xamante ni dañuy naan est-ce que ëllëg su jëlee réew mi aussi du melaat comme mu mel ni actuellement waaw man de am naa yaakaar ni du melaat noonu parce que ni ma xamee sama leader gis ko ni muy doxale ak ni muy communiquer gëw ma ni dina tombé ci boobu kii parce que moom fu ngeen ko mosoon dégg day wax naan moom ne ko ñëwul fii pour intérêt boppam pour ñëw pour doxal réew mi intérêt réew mi donc man ci loolu rek tax na ma am yaakaar ni bu ñëwee ni muy dina doxal yoon te lépp dana jaar yoon bu soobee yàlla. macha allah waaw kon grand Doudou ñu ngi lay remercier bu baax. jërëjëf di la ñaanal jàmm ngeen am jàmm yéen ñëpp ñu fi toog ci réunion bi yàlla na ci yàlla def barke comme ni ngeen ko dogee rek ami internet yi grand Doudou mooy livrer message bi mu ne képp koo xamante ni mu ngi safoo di ndamoo Ousmane Sonko ak Abdoulaye Wade bii ngay woote donc yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen jaare di leen naan rek ngeen teg foofu seen baaraam yeneen ak yeneen ñu ngi ñëw parce que yemuñu fii rek dañuy seen bi mu ngi fii pour ñëpp amut Ousmane Sonko amut Abdoulaye Wade amut Macky Sall ñëpp la yemale on est indépendant comme nu ko waxee donc amee internet ñu ngi leen di ziare pour ñi di leen sakku ñaan asalaamaaleykum wa rahmatullahi